أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin mbokk yi nu wéyal rekk tomb bi ñu nekkoon démb muy ngëneeli weeru koor ak i njariñam abu hurayra radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñetti ñi xàq la ci yàlla ci mu bañ a delloo seenu ñaan maanaam yàlla day nangu seenu ñaan ñett ñooñu ñooy kii woor bu jàppee ba muy dog ci ngoon gi yàlla day nangu ñaanam ak ku ñu tooñ ba keroog yàlla di ko defal ndimbal ci kaw ki ko tooñ wax na ci beneen xadis ñaan ku ñu tooñ yàlla da koy nangu ñetteel ba mooy kuy tukki ba keroog muy dellu këram yàlla day nangu ñaanam jullit bi bis bu mu woor bu ne dina mel ne woor na fukki fan ndax yàlla day ful jëf ju baax jooju mu def moo tax abu ayub al ansaari wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu jeex nga gungee ko juróom benn fan ca weer wa ca topp mel nga ne ku woor diiru jamono ndax boo boolee fanweeri fan yi ak juróom benn fan yi ci topp boo ko fulee fukki yoon day mel ne woor nga kon ñetti téeméeri fan ak juróom benn fukk te loolu mooy bis yi am ci at mi mbokk yi weeru koor loo ci def ci lu baax mooy ëpp pay fopp ci boo ko defee ci beneen jamono moo tax ibnu abbas radiyallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne umra ci weeru koor am na darajey aj ngeneeli weeru koor bari na lool ba kenn mënta waxtaane lépp moo tax mbokk yi ñu war a góorgóorlu jëm ci faggu yiw bu bari lool ci tudd yàlla di ko fàttaliku di jéggulu yàlla di moytu tooñ yàlla ak tooñ sunu moroom di jàng alquraanu karim di ci naafila di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari mbokk yi woor bis ci weeru koor moo gën woor junni bis yu dul weeru koor wax subhaanallah benn yoon ci weeru koor moo gën wax ko junni yoon ci beneen jamono benn rakka boo julli ci weeru koor moo gën junni rakka yoo julli ci beneen jamono kon weeru koor weeru fula ndeefi jëf la boo dee sarxee ci weeru koor mooy ëpp pay fopp ci boo ko defoon ci beneen jamono mbokk yi yowmal qiyaam lu baax du fa doy ndax fooy dëkk te dootoo fa jóg ba faw loo fa yóbbu ci dund du doy kon mbokk yi weer a ngi nii woo xam ne mën nañ cee jagale suñ àllaaxira weer a ngi nii woo xam ne mën nañ cee fàggoo daraja yu kawe fa yàlla mën nañ cee amee dund bu bari ca sunu dëkkuwaayu ëllëg yowmal qiyaam bokk na ci ngëneeli weeru koor li sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii woor boo ko joxee lu mu doge yàlla dina la defal yool bu toll ne yool ba mu am ca kooram ga waaye du wàññi dara ci yoolu kooku woor te nga jox ko lu mu doge kon di dimbale ñi ko aajowoo dina waral pay gu yàlla gu rëy gu dun lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabi ci nit ñi waaye tabam googu ci weeru koor lay raw ci la mbégteem daan ëppee lum daan def ci jaamu yàlla ca lay rawe mbokk yi koor day yar bakkan
da koy laabal da koy sellal da koy raxas ba mu set ci jikko yu bon yi takkaayal ko jikko yu rafet yi lu mel ne muñ lewet yaatu tabe bari yërmande. koor day tàggat bakkan ci lu yàlla gërëm ak jege lu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. koor dañuy wamat jëme ñu ci ragal yàlla. suñu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. mu ne dafa farataal ci nun koor, maanaam danoo sant koor ngir nu ragal ko moom yàlla subhanahu wa taala. kon koor dina taxa ragal yàlla, te boo ragalee yàlla faw nga topp ko moo ko yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam di jëfe seeni ndigal di moytu seeni tere. boo ragalee yàlla dina tax ngay sellal, dina tax ngay daw mbugalam moom yàlla akum meram. kon koor ci gàttal rekk day defar jullit bi, tàggat ko ci li neex yàlla, ragal loo ko yàlla, teg ko ci siraatal mustaqim. bokk yi li nekk ci ngëneel ak i njariñ ci woor weeru koor mënuñoo wax lépp. yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.